mbokk yi asalaamaaleykum amati mbégte dalal leen fii ci seeni xibaari météo di leen xamal ni guddi démb jot nañ am ay taw yoo xam ni yu xaw am doole ndax boo xoolee ci digg réew mi am nañ fa ay quantité de pluie waaye nag ci féete sow jant jàpp penku foofu dem nañ ba am fa juróom-ñaar fukki milimètres ak juróom-benn waaye nag ci Médina Gounass foofu tamit am nañ foofu fanweeri milimètres ak juróom-ñeent mbokk yi loolu moo xewoon démb. waaye nag incha allah tey ci ngoon jàpp suba incha allah suba incha allah ci suba si ñoo ngi xaarandi itam ay yeneen taw yoo xam ne mi ngi ànd ak dënnu te loolu ci dëkk yi nga xam ñoo féete bët saalum réew mi waaye nag ci ëllëg incha allah ci àllarba bi ñoo ngi xaarandi ba tey itam ay tàngaay boo xam ne dina xaw a tar tuuti ndax fu mel ni diggante Matam jàpp Podor dinañ fa dem ba ami 40 degré ak ñett ñu xool suñu natal image satellitale ak ngelaw loo xam ni ba tey alizé yi muy wéy di ëpp suñu peggu géej bi li ko dalee Ndar jàpp dem ba Ndakaaru ba ci Ziguinchor ak flux de mousson mooy ngelaw loo xam ni mi ngi jugee ci géej gi daal di dugg si daal di àndaale tuuti guus waaye nag mbokk yi li gën a ëpp ci dëkk bi ci dëkk bi ci diggante diggi dëkk bi jàpp bët gànnaar réew mi niir yi duñ xaw a bëri waaye fi mu nar a amee tuuti doole mooy ci dëkk yi nga xam ñoo fëte ci bët saalum réew mi. ñu xool nag loolu mu nar jur ci ay température guddi gi jàpp suba teel ñu gis ni Louga moo nar gën a sedd guddi gi ndax foofu dañ fa am 20 degré waaye 20 degré ak ñenn ñu am ko itam ci Thiès naka noonu ci Kédougou waaye nag nañ leen waxee woon sànq ñoo ngi xaarandi ay taw ci dëkk yi nga xam ñoo féete ci bët saalum réew mi diggante Ndakaaru jàpp Mbour Fatick ba ci Ziguinchor ñoo ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent jàpp 20 degré ak juróom 20 degré ak juróom-benn ñu am ko ci Kaolack Sédhiou naka noonu ci Kolda waaye nag ci diggi réew mi température yi ba tey mi ngi woy diggante 20 degré ak ñeent jàpp 20 degré ak juróom fi mu nar a gën a tàng guddi gi ci diggante Matam la jàpp Bakel ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi 1 degré ak benn jàpp 20 degré ak juróom-ñeent mbokk yi ci àllarba bi incha allah ñu gis ni. dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci diggi réew mi jàpp bët gànnaar ba ci penku foofu tàngaay bi dina fa xaw a tar tuuti ndax lañ leen ko waxee woon sànq Matam ba ci Podor foofu ñoo ngi fay xaarandi 40 degré ak ñett waaye 40 degré jàpp 1 degré ak ñett ñu am ko diggante Ndakaaru Thiès Louga naka noonu Mbour ba ci Fatick waaye nag dëkk yi nga xam ne ñoo fere ci bët saalum réew mi jàpp Kaolack foofu yëpp ñoo ngi fay xaarandi 1 degré ak juróom-ñett ak niir yoo xam ni dina xaw a takku tuuti ci dëkk yi nga xam ñoon féete ci bët saalum réew mi Kédougou ñu ngi fay xaarandi 1 degré ak juróom-benn Tambacounda 1 degré ak juróom-ñett mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko ñu leen ñaanal guddi jàmm ak salaam waaye ngeen wéy di ñu topp ba tey ci xarala yees yi ndax ngeen am xibaar yoo xam ne moo gën a mujj ayib jërë ngeen jëf ba suba.